Salam la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais bien. maa ngi nuyu baax di leen ziare di leen félicité waat ci occasion seen suivre ngeen suivre suñu chaîne YouTube bi nga xam ni surnommé comprendre la grammaire française en version wolof ñu ñëwaat automatiquement ci compléter les leçons suivant ci nga xam ne moo jiitoon. Donc suñu leçon tey day commencer ci relation mooy rapport wala relation bi yi nga xam ne moo am ci diggante baat yi tey moom lañ ñëw ngir exprimer ko détailler ko bam nekk lu clair suñ bopp. Donc ñu dalee ko ci les homonymes wala dina wax ngeen abonné su fekkee ne abonné gu leen ngeen bës cloche de notification ngir ngeen mën a jot vidéo yi nga xam ne moom may dikkaat l'un après l'autre. ñun partage ko s'il vous plaît ngeen njëriñ li gën a mat. ngeen commenté su fekkee ne am na ay dérogation yu ci ne. Donc les homonymes sont des mots qui se prononcent de la même façon, s'écrivent différemment, parfois aussi de la même façon, mais au d'un sens différent. Homonyme bu ñu koy xam mooy ay baat lañ yoo xam ni ñoo bokk même façon bu ñu leen di prononcé maanaam bu ñu leen di tuddee waaye ni ñu leen di bindee dafa wuute. yenn saay nag dañuy am maanaam yenn saay ñoo bokk même façon ñu bokk même façon bu ñu leen prononcé waaye seen maanaa dafa wuute ñoom homonyme. kon mii noonu loolu mooy homonyme ci définition bu gàtt. synonyme nag wala astafurlah wala homonyme nag moom dafa am ñaari catégorie. am lu ñu tuddee les homophones am ci lu ñu tuddee les homographes. Les homophones buñ ko waxee mooy maanaam domaine tudd gi ni ñu ko prononcé. Les homographes buñ ko waxee li muy signifié mooy wàllu bindin gi. Donc ñu indi ci exemple benn bu ci ne. Les homophones, on appelle homophones les mots qui se prononcent de la même façon mais qui ne s'écrivent pas forcément pareil et n'ont pas le même sens. Les homophones buñ ko waxee mooy baat yi nga xamante ñoo bokk même façon bu ñu leen prononcé maanaam ni ñu leen di tuddee ni ñu leen di waxee ñoo ko bokk waaye ni ñu leen di bindee dafa wuute te it et non pas le même sens. seen sens bi itam maanaam dafa wuute bokkul nit ñi maanaam li ñuy tekki seen maana bi ñuy tekki dafa wuute. Les homophones. Les homographes, on appelle homographes les mots qui se prononcent de la même façon. Non donc non kon damay ñëw ci exemple yi itam mooy vers bi am S, vers T, vers double R ak E, vers de terre. Vers bi ci njëkk direction lay tekki bi ci toppaat vers am T couleur la mooy couleur vert. Vert boobu bi ci topp nga xam ne dama am double R boobu vert lay teg comme kaasu vert ak ainsi de suite. Vert bi am benn R moom de terre nga xam ni ñoom baat yi ñu classé ni da ngay gis ni ñoo bokk façon bi ñu leen di prononcé mais ni ñu leen di bindee dafa wuute ndax bi am na S bi am T bi am ñaari R bi am benn R kon dafa wuute waaye aussi seen maana bi ñuy signifié itam dafa wuute benn bu ci nekk ak maanaam ba muy tekki. tey moom ngay gisaat ci deuxième part bi di mer bi firi yaay mer firi géej mer bi firi raisul baladiya mooy président dëkk bi comme mairie bu Tuubaa
et cetera nga xam ne ñoo bokk ni ñu leen di même ni ñu leen prononcé mais seen maana dafa wuute ni ñu bindee itam xam naa wuute kon loolu mooy les homophones. ñu di les homographes sont des mots qui s'écrivent exactement de la même façon dont le sens est différent et qui ont souvent une prononciation différente. Les homographes bu ñu koy waxee mooy baat yi nga xam ni exactement ñoo bokk façon bi ñu leen di bindee yaa ngi dégg seen maana bi ñuy signifier dafa wuute tey li ëpp ba ni ñu leen prononcé itam day wuute loolu mooy les homographes kon mooy ci côté bindin bi lay junj donc exemple avocat homme de justice lay teg mooy góor gi nekk ca kii ba fa ñuy atte di atte lu jëm ci wàllu loi ci maanu justice ak yooyu wala injustice yooyu yëpp mu koy teg ci yoon avocat bi ci suuf am na te fur yu lay tekki nga xam ni ñaari baat ñoo bokk même nuñ leen di prononcer mais seen maana bi ñuy tekki bokkul kii avocat la bee kii avocat bee waaye li ëpp bari seen prononciation day wuute kon avocat dem avocat kon prononciation foofu dafa ñoo ko bokkale waaye kon daane souvent li ëpp bari dañuy wuute kon mën naa wuute mën naa bañ a wuute mën nañu daane avocat exemple bi gisaat ma ñu daane avocat rek waaye dafa dañuy jox exemple ci baat yi rek waaye yeneen baat yooyu gisaat mu mel nii rek jàpp ni nga koy tuddee homonyme ci xaaju homographe ba ci beneen part bi nga gisaat fii mu am s l'enfant xale bu góor lay tekki fii ak kudux ci ñaw nga xam ni foofu ay homographe lañ parce que ñoo bokk même exactement liñ façon biñ leen di bindee waaye seen maana bi ñuy tekki bokkul te it niñ leen prononcé itam boo xoolee daanaka moo bokk fii léegi ñëw ci paronyme les paronymes sont des mots qui ont une prononciation très proche mais ont un sens différent paronyme ay baat lañ yoo xam ni am nañ benn prononciation bu jege lool waaye seen maana dafa wute waaw baat yoo xam ni ñeen prononcé dafa jege lool waaye nag seen maana bi ñuy signifier moom dafa wuute loolu mooy paronyme nga xam ni exemple de atteint ak éteint moom mi ngi tekki maanaam jëmm ju blessé éteint mi ngi fekk giim mooy lu tàkkoon bi yàgg daal di giim fay nga xam ni foofu ñoom ñaari baat yooyu noonu niñ leen prononcé dafa jege lool atteint gis na bonheur mooy dund gu neex honneur mooy am dignité am tedd nga xam ni niñ leen di prononcé dafa jege lool bonheur honneur waaye seen maanaam bi ñuy tekki moom dafa wuute tâche lâche bu dee lâche li muy tekki mooy ku faible ku mënul boppam dara bay mënal kenn dara loolu mooy lâche bu dee tâche tamit moom am na signification boppam bu wuuteeg signification lâche nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk même niñ leen di asafala ñoo jege niñ leen prononcé waaye seen maanaam bi nga xam ne moom la ñu tekki nag dafa wuute kon ay paronyme lañ paronyme li ñëw ci les synonymes sont des mots totalement différents mais ayant un sens équivalent synonyme mooy baat yi nga xam ni totalement dañu wuute carrément waaye seen maana bi ñuy tekki dafa nduroo damay synonyme exemple épée
glaive sabre ñetti baat yooyu carrément totalement dañoo a wuute niñ leen di bindee niñ leen di prononcé yépp mais même maanaa bi ñuy signifié ñoo ko bokkale jaasi li ñu teg contrôler vérifier inspecter ñoom tamit comme noonu rek lay demee dañoo bokk niñ leen di prononcé niñ leen di bindee waaye ñoo bokk même sens bi ñuy junju loolu mooy kon les synonymes foo gisee yéen baat yu mel noonu rek tuddee ko synonyme ñu ci antonyme antonyme mooy contraire rek les antonymes sont des mots différents et de sens contraire synonyme mooy baat yi nga xam ni dañoo wuute yaa ngi dégg seen maana dafa contraire exemple taxaw wala toog kon boo toogul da ngay toog ay contraire lañ grand petit boo garaawut kon da ngay petit sombre lumineux kon ay contraire lañ nga am sa ordinateur wala sa téléphone nga def ko version bu sombre bu ñuul wala bu lëndëm nii wala soit nga def ko lumineux mooy bu weex bi wala bu larxate ainsi de suite montre caché montré lu montré wut mooy lu feeñut leerut day caché nëbbu lu caché wut nëbbuwut kon day montré kon ay contraire lañ loolu mooy les antonymes ñëw ci kon exercice C5 déterminer la relation entre les mots suivants tableau bii nga jàkkaarool moo yi nga xamante ne si nii am nañu relation ngay déterminer nga indistingue ko distinguer ko leeral ko infraction ñoom ñaar ban relation lañu am vie mort ban relation lañu am abîmer détériorer père bien mal vers benn ainsi de suite da ngay xool baat bu ci ne ak bam jañool ñoom ñaar nga distingue ban relation moo dox seen diggante ñoom ñaar wala ñëw léegi ci pratiquer l'exercice bi voilà donc mi ngi doon corriger de l'exercice C5 déterminer la relation entre les mots suivants comme ni ko gisoon nañ ci tableau daal di ñu koy leeral boo ko xoolee da nga ko comprendre bu baax a baax mu delluwaat ci li ñu tuddee suñu chaîne bi di comprendre la grammaire français en wolof ci suñu version bi nga xam ne moom lañ dégg ñu jàllee ko ci voilà donc suñu leçon lañ ko yemale foofu di wax yow mi seetaan fekkee ni abonné ko da nga abonné boo gisee kii boobu bouton s'abonner boobu di xonq rek nga xam ni s'abonné ko nga daal di abonné bés ko notification bi mu dàndal bu ko defee vidéo bu mu jugal rek mën la ko yëgal nga mën see jëriñu siifoo ko bu baax a baax voilà di wax dig daje beneen yoon di leen ñaanal jàmm